sentu ma entire life. Excuse me, sa intelligence su nekone yang ko don di use very well, li dou la dal. Ayda, li ki jël sa bank details, dem force sa signature, withdraw sa halis. Kan mo force sa signature? It's not anybody outside mo force sa signature. Leg yow yep. Sa jabar mo force sa signature. Roy halis bi papa, spenu ko yep de. Wakati ko. Halis bangi fi si deka bi mu ko safe ci bank bi papa. Lu leer la ci xam ci xana bi moy parti rohé la ba ko meuna defé li té waxut mako man mi parti amna information bi rohi xalhum la tek lepp amna ci dara oncle tidiane ka mo wax la do oncle tidiane oncle badou la buga wax ka mo wala su féké né li tiahan la tek ko ci souf I don't know what to do. I'm not sure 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 what to do. Papa mom dafa dem ci jaka bi way xamna legui té mu absé legui té mu ñew dama bëggoon ñu wax because fum nekk ni confused na the main reason ma ñew because dama soxla suma sey bi back way luma def dafa reey xawma lu may fessé papa xawma lan la koy wax dama bëgg nga jappalé ma nga wax ak mom at least mo hak mbey ma meuna delu wat ci suma sey bi dafa neexut be neex de way roxi yoy li ngi fi defa reey de yu dal dag fi jaxase mbir mi roubé everything xamna lolu hein xamna lolu there's no need pour yo nga remind me of that xamna lan la def it's the main reason ma ñew pour hak yow dof lo mbey ni rek dem sa yo dama just need pour nga deglu ma please wa, that's sa, all I need legui sax li nga wax yeb dega nako ne ndir lol yeb tege fa sax pa bi mom xamna legui te mu ñew inshallah yow mom bul am sax tout may ni mo sama ne ma ñew waxa yow because you always understand me dalalar sa hel rek may sa mak nalo digis chat la mo ta seri chabi nak na gaaw ñew yow sama way assalamu alaikum ah bahna wa alaikum salam papa man ñu dem talin ndoko bi ja yow ne dego ci kanam ma ni xametuma la ki do nekutom jeuma djou ma tey boko djureuma la ni yarawuma la ni sande yarawuma la ni way tek nga ñu gatch adina ma am la sax ma koy waxe degg na ci weyi be ne xaliss bi nga jël ca bay ta yang ko ting ci bank bu gëna na nga wax ma nak ban bank ak xaliss mi naka la tollu nga dox dox bi dem be ca bank ba jël xaliss ba nga duggal ci bir bank bobu konté nak li ci dess
muna dem nak jakar lo mbay tok set naka lay convincer mbay pour mo accept khalis bi dess waye nak seyba munuma la convince ne mbay dina ko accepter amatu confidence yow papa teye moko papa wala mbay papa bugo ma ker ko den mbay papa nga tok tok bi so jele khalis bi bi nga indi ko bama konté ko yobou ko ci mbay affaire nak jeexagut fofu nak ma yow nak dinañ tok nga wax ma lana la duggal ci li dina duggal be nga act bi ni mom la mënu fa understand ma dina dem tok waxtana mbay ndik mbay sama dom la set ndax sey bi hein tas bu mu fa bok da del wat sey baye ah li nga def nak mom def ko du reuy way li la ko def lo di nga tok dina tok nga wax ma lila ko lila ci dugal mayas fayina yero nako xatter bi nako bot nako dor nako dan nako ndaysan doore doxul jam mayas dan na mew ndangam sangam jël bu set met ndaysan dafa melni su fek mayas ak sarabi ñofi man